kii di Maxu dem na kër Jeynaba ne da koy jëli mais Jeynaba dafa ne duma dem seen kër ndax wóoruma sa yaay wóoruma say pexe yaay. kii di papay Sacha nag nee na Sacha du marié géwél mais Sacha nee na ko yéen seen mariage culture bi lan la leen njëriñ. kii di Amina nag dem na wax ak Paco ne ko li nga def lu yoon Sacha bi nga bàyyi waroo koon bàyyi mais kër gaa ngay neex de ndax Marème Sall tey moo jël engagement ataaya mais loolu neexul kii di yaayu Juma Caam te Marème Sall tey dafa kontaan mu ngi ataaya ci nag ne moom mooy dem toggu añ loolu nag doon na lu métti yaayu Juma Caam ndax kii di Nogay moo ñëw expliqué ko lépp. kii nag Marème Sall mu ngi dem di ndugg ji mais mu ngi tasante ak doomam nee na ko yaay tey lu xew ba ngeen dugg te sant nag garde corps bi encore garde corps ne ko yow lu xew ba ngeen dugg mu ne ko non tey maay dugg maay togg te tey yow doo añee fii yow si salle bi ngay añee ñu añee en famille tey nag Marème Sall dafa kontaan lool ndax lu alkaali jëloon kii di Aminata nar ko may sow kii di Paco nag tase na fa ak yaayu Sacha yàq nañ ko lu mel ni xeme yaayu Sacha ak kii di Marème Sall yàq nañ ko lu mel ni xeme xam naa ne affaire bi nag métti na ko fekk ndakate ci biir kër gi la nekkoon di wax ak Maxu yaayu Sacha fekk ko fa nag gis ko di dal ci kawam te lii du yoon nit ki mën nga wax ak moom normalement ne ko bàyyil sama doom mais doo nekk fii di ko yuuxu ci ay kanam nit certes que théâtre la mais lii dafa rafetul quoi rafetul ci image du Sénégal tamit loolu dañ ko war a sóoraale lii ñuy def nii c'est pas normal billahi